xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës dañuy daal di wax mbir mu doy waar mi nga xam ne niki démb am na foofee ca Ziguinchor waaye itam ca kër ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko. waaye itam rawatina kookee nga xam ne moom moo di waajuram di Khady Ngom moom daal la ñu nemmeeku ne benn waay moo fa dem di ko menacé loole nag nekk mbir moo xam ne mu ñaaw la waaye itam nekk mbir moo xam ne mu raglu la waaye itam nekk itam mbir moo xam ne lu état bi war a taxaw la waaye itam ñu sécuriser ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal ak njabootam lii nag nekk na loo xam ne lu doy waar la lu ñu nemmeeku. foofee nga xam ne nag moom moo di ca Ziguinchor waaye bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar itam ñu ngi ñuy xamal ne ka def mbir mu ni mel daal oto ba mu yoroon daal moo di la ñu ca bind moo di Ecotra bi nga xam ne nag kile di Abdoulaye Sylla mooy borom loolee nag nekkati mbir moo xam ne mu doy waar la waaye itam nekk loo xam ne lu ñu war a tijji ab l'enquête la xam kan moo yebal waajoojee nga xam ne nag dem na foofee ca kër premier ministre bu Sénégal rawatina ca waajuram dem di ko menacé loole nag nekk mbir moo xam ne mu ñu ñaawlu la waaye itam état bu Sénégal war a jël ay ndogal maanaam war a taxaw sécuriser ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko rawatina ki nga xam ne nag moom moo di ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay njabootam ya nekk foofee ca Ziguinchor wala sax fu mu mënti doon ndax Ousmane Sonko li mu engagé dafa bari. ñi koy xeex dafa bari ñi koy xeex nekkuñ ci biir Sénégal kese am na ñeneen ñoo xam ne ña nga ci yeneen yi réew yoo xam ne bëgguñ existence ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko kon nag ñoom la ñu mën a def du leen lu dul dem ca ak njabootam jéem koo xuuxal kon nag na état bu Sénégal jéem a taxaw jàppale njabootu Ousmane Sonko maanaam yebal fa ay garde corps ngir ñu leen di garde ndax Ousmane Sonko nekkatul n'importe qui fii ci réewum Sénégal nekkul opposant li mu doon mooy premier ministre bu Sénégal premier ministre bu Sénégal dafa war a am sécurité waaye itam njabootam am li nga xam ne moom moo di sécurité kon nag na ci état bu Sénégal teel a jug ngir ñu taxaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di njabootu Ousmane Sonko rawatina ki nga xam ne moom moo di waajuram wi nga xam ne yoonam nekkul ci politique gu Sénégal doomam moo koy def.